waaw kay suñu góor a jërëjëf laaj bi leer na ngay laaj ba xam ndax xàq dana dox diggante jullit ak yéefar ci gàttal nga bëgg wax rek xàq ni muy doxee diggante jullit ak morom jullitam nga tooñ ko ci der tooñ ko ci deret tooñ ko ci alal ñu lijjanti ko rek ndax noonu diggante jullit ak yéefar yi waaw bu dee jullit ak yéefar yi day am na ci xàq yoon duñ ko topp ci rawat na ci zahir si comme bu dee xasful moxsin comme ku xas ab jullit attee ci bat zahirul islam bu dee ab yéefar la ko def ne ko njaalo ko wala mel noonu du ci aju ndax ñu ngi lu dem bil iman waaye bu dee ci xàq ëllëg yi moom liñ jàpp mooy lu ñu war a moytu ndax yéen saa ko wax ne kat la tu addunna al xuquqa ila ahliha yawma al qiyaama xata yuqaadu li shaatil jalha min a shaatil qarna suñ booyandi ko ne wa yaqaxul qisaasu bayna jamma wa bayna qarna ali adlin samma fayantoo danay feeñ ba ci diggante bahima yi xar mi amu béjjën sax ay béjjënam bu taxee mu mbëkk xar ma nga njukku la mooy amatu béjjën yàlla dana saxal boo ay béjjënam ëllëg ba mu fayu ñu sow leen def la ngeen def ñu naaw ginnaaw nag ab fayantoo day am ba ci diggante baahima yi rawatina diggante nit ak nit kon yéefarit kon war a moytu ci tooñ ko ci xàq yoo xam ne maam daal def ko loolu lislaam santut ci moom bu dee nag loolu lislaam sant ci moom mooy jihaad nga war koo rey sañ jël alalam ak yu mel noonu yooyu moom du ca xàq waaye daal bu dee zimmi rawatina nga ne am luñ séq ak moom lislaam diggal ñu dëggante ndax dégg alxuraan wax ne sax inna allaha yuhibbul muqsitin jeexale aaya boobu yàlla bëgg nañu maandu te ci diggal ay yéefar ak julli doon wax ne laa yanhaakumullahu ani llaziina lam yuqaatilukum fi diin wa lam yuxrijukum min diyaarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna allaha yuhibbul muqsitin julli yéefar yi nga xamee ne bunduxataalu leen seen diine xeexuñu ak yéen génnewuñ leen seen i kër yàlla digal na ngay jëflante moom ci nu dul noona la la yàlla digal mooy nga jëflante moom ci maandu ndax yàlla ku bëgg ñu maandu la kon nag ginnaaw digal ne maandu ci ñoom boo jalkatee seen i xàq kon mooy nga yàlla ndax def nga loo yàlla digalul ba noppi kon xàq jooyu lañ jàpp mooy da nga ko fay ëllëg mi ñu koy faye nag mën naa mu doon tax fiful xasaab laa yu xafoon xasaab loolu dël xam la lii mën na caa bañ a bokk waaye fa leen buggal wala sax yow mu wàññi la dara ci wiiw ëllëg loolu ma day mën naa rek kon daal li mat a am solo tamata bàyyi xel mooy ab jullit daal na fexe ba kaffu lisaanihi wa yadihi an araadi naas musliman kaana aw kaafira wa amwaali naas wa dimaa naas jullit daal na téye làmmiñam téye ay loxoom téye kàttanam téye léppam ba bu mu lor nit ne moom bu mu lor benn doomu aadama moo xam muy nit ab jullit wala muy ab yéefar ak lu mu mën a doon nga fexe bañ koo lor ci dara xanaa nag loolu lislaam sant ci moom nga def ko waaye loolu lislaam sant ci buntu ñàkk a maandu lay bokk moom loolu moom la gën mooy moytu ko wallahu taala ahlam bi sawaab